gëmatuma nag si këru àdduna gëmatuma ci këru àdduna ni réew moomu ñuy wax Sénégal nit dana fa yewooti naan na pro wax ak di xaar Ousmane Sonko wax man yaakaar naa ni amatul lenn lu ñuy xaar ci Ousmane Sonko pour mu wax ko parce que li ñu umpoon lépp leer nañ moom tey daa ñëw wane sës gu mu sës wane pare gu mu pare di xaar nag ñun ban façon accompagnement lañ koy accompagner par rapport moom ak fi mu toll moom mi ngi xool moom li mu war a def na ko ñun ñi nga xamante ni moom ci làmmiñam nee na boo ko laalee biñ daan wax agsi nañ ci foo xamante ni action la war a doon nag action la war a doon kon ñun toll nañu foo xamante ni amatul lenn lu ñuy xaar pour Ousmane Sonko dina ko wax wala mu ñu koy expliquer li ñu waroon xam yépp xam nañ ko consommé nañ lépp information yépp ñun consommé nañ ko. kon képp ku toog réew mi jaral la dara yaakaar naa daa mesurer conséquences yi ba def ko kon décision yi yu mujj yi mi ngi suñuy loxo ñun Ousmane Sonko amul doole Ousmane Sonko amewul ay armes Ousmane Sonko amul lu dul mbaaxam ak juum ak yéeneem ak détermination gannaaw loolu ñun ñii la yaakaar moom loolu la participer ci combat bi lu nekk def nañ ko ci loolu la participer ñun nag moo ñoo des donte ñun bés bu nekk ñu ngi participer nag bés bu nekk mais dafa am loo xam ni moom mënu ko moom dong mënu ko ngal la waay bu ñu seetaan ñu sacrifier kii nii ngal la bu ñu seetaan ñu naax saayal suñu projet ngal la askanu Sénégal nanu xam ni pare nañ ci information ak bëggu xam dara ak bëgg gëstu dara fi mu nekk nii pare nañ ci yooyu yëpp. C'est à nous de décider c'est à nous de décider maa ngi leen di ziar bu baax di leen jaajëfal di gën a am yaakaar nag si sama askan di gën a am yaakaar si samay rakk si sama doom si samay yaay si samay papa di gën a am yaakaar ni ñun ñëpp daanu jóg takku taxaw pour intérêt réew mi maa ngi ci am yaakaar ba suñu jonn yàlla tey ba jusqu'à preuve du contraire man jàpp naa ne ñun lii duñ ko masa nangu billahi wallahi wa taala jàpp naa ne duñu may Macky Sall dëgg duñ ko jox dëgg si kaw askanu Sénégal gëmunu dara maa ngi ci am yaakaar ba jusqu'à preuve du contraire parce que man su may nelaw sax je suis dans le combat kon maa ngi leen di jaajëfal